mbokk yi ma dellu présenter sa bopp mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko am lu toll ci ñeent fukki at ak ñeent di sénégalais boo xam ne mën naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog bi ñu may génne ci fonction publique ma def sama déclaration de patrimoine publier ko ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre te bëri na ñu ma ko bokkaloon tey ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall te duma la ne ay millionnaires lañu waaye ay milliardaires lañu waaye damaa def option mooy ci sama dund ñaanuma yàlla def benn xeetu compromission boo xam ne dina jëmale nit ci lu ñaaw dina jëme nit ci lu bon rawatina nag ci wàllu alal goo xam ne moomuloo ko walla lewu la que fii suñuy wax père fondateur ça n'a pas été facile mooy seen bakkan seen alal seeni njaboot lépp accepté woon nañ ko sacrifier ci loo xam ne leeroon na leen ni ñoom du ñu fekk njëriñ nga pour que seeni sëtaat mun a nekk ci réew mu mel ni tey nga xam ne ku fi dugg si rek xam ni lii caaxaan defaru ko Sénégal nag defe naa suñu benn kilifa gu diine gu mag a mag wax na ko ci fan yii rek mooy réew la boo xam ne jàpp nañ ni po ak caaxaan ak naxante ak luubal war na ko mën a tabax suñu responsabilité ñun ñépp la parce que kenn ku nekk ci ñun am nga ci responsabilité à des degrés variables du rek homme politique yi parce que homme politique yi du ñu fal seen bopp naam ku doom dem ba jàpp ni am nga loo ëppale loo yaakaar ni ëppale nga ko ci jikko ak ci xam-xam ba ne dama bëgg a yor am réew war nga am loo wone lu uteeg li ñuy xaar ci citoyen lambda bi l'homme politique la ñuy xaar ci moom parce que askan woo gis am na ay qualité am na ay défaut la ñuy xaar ci moom mooy mu yëkkati qualité askan wi gën koo dëgëral ba ñépp gis ko waaye ci beneen fànn bi mu dimbali askan wi ci li nga xam ne ay défaut am lañu ay faiblesse lañu malheureusement suñuy homme politique dañuy fekk lii point faible askan wi ñu gën a aggraver foofu ñun suñuy maam duñu woon ay jullit duñu woon ay catholique ay ceddo lañu woon waaye li ñuy woote ci jikko yépp te soo seetee suñuy kàllaama mu am baat yu koy symboliser ci jom ci fulla ci kersa ci kóllëre ci leneen ak leneen ñoom ñoo ko conceptualiser woon te doon ko dund ceddo démb moo gën a dëggu foofu jullitu tey ndax suñ la joxaan seen kàddu duñu dellu gannaaw bañ nañ buñ daañ dem yenn xare yi mu leer leen ni les chances de succès bariwul pour bañ a wëlbatiku wala daw dañuy jël suuf dugal seen pantalon parce que daw gàcce la woon tey nag juróom yoo fi àndal bu lacrymogène tàkkee ba wëlbatikoo doo gis kenn kon ñun dañu war a xam suñu bopp wallaahi amul kenn ku ëpp potentiel Sénégal la ñuy wër si fii ma nga suñu dëkk on a tout le potentiel pour yor suñu bopp développer suñu bopp ndax réew moo xam ne ci 196 kilomètres carrés
am nga position géographique boo xam ne tey ci suba am na ku ma fi doon waxtaanal fii muy ingénieur aérospatial li ma bind ci livre bi moom daf ma doon wax la même chose mais jox ma ci ay firnde scientifique ci position bi nga xam ne dem na ba ne ma Sénégal mooy le centre du monde stabilité bi ñu mun a am ba ci flux réseau télécom yi mënul am feneen kon réew bi ñu am position bi ñu am ba pare ñu amee ko ci anam goo xam ne ca kanam am nga accès à la mer sur 718 kilomètres ak liñ ci mën a def yépp ci ressources halieutiques ak ci possibilité navigation maritime desservir àdduna yépp waaye ñu am ci léegi yàlla may ñu gis ci nag lu bari ci pétrole ak gaz su loolu amuloon sax ba léegi lu bari la nga mën a am ci gannaaw possibilité développer agriculture ndax suñu suuf nangu na te yaatu na am sous-sol boo xam ne lépp mu nga ci am une population composée majoritairement de jeunes keroog dama dem ambassade Allemagne di waxtaan ak ambassadeur Allemagne bi mu ne ma li ma mënul comprendre mooy yéen nu ngeen amee population majoritairement jeune et vous ne faites rien de cette jeunesse pour construire votre pays. nga dellu suñu ne réew ma am na stabilité suñu wax stabilité mooy ñaanuñu ko yàlla bu mu sàmm mooy musuñoo vivre coup d'état guerre yi am Afrique musuñu koo am yëngatu bu ndaw bi am ci benn parti réew mi defe naa eggagul fu ñu mën a ne guerre am na Sénégal ñu am chance bu extraordinaire boo xam ne tey ay nitu politique wala ay nitu système bi parce que suñu nee nitu politique rek dañ koy réduire waaye nitu système bi pour mën a rek toog ci nguur jaral na leen ñu taal Sénégal mooy lu ñu mës a am ci valeur suñu matière première bu gën a précieuse mooy jàmm ji ñu am diggante sénégalais yépp du ci xeet du ci ethnie du ci diine nga xam ne soo xoolee Sénégal te loolu dafa jiitu sax diine yi fi nekk ndax bi sénégalais yi di kalante diggante ethnie ak ethnie bi ñuy kalante diggante sant ak sant diine egseegu fi woon kon loolu nga xam ne mooy suñu principale matière première ci juróom-ñaari at yi weesu gis nañ ni c'est menacé parce que pour la première fois ñu commencé fi tudd ay mbirum ethnie ay mbirum diine te ñi koy tudd ñépp benn motivation la mooy politique ak ŋànk pouvoir wala ñi yor pouvoir jox la xaalis mais suñu potentiel yooyu yépp ñu am mënuñu cee jot parce que dafa am benn bataille boo xam ne on l'a perdu depuis l'indépendance wala avant l'indépendance te bataille boobu ku ko gañewul doo développer mooy le combat pour la souveraineté nationale xam nga fi mu toll nii ñun dañoo nax noot ñu ci bépp fan defe naa suñu xel yi lañu pompé te li ci ëpp nag mooy ñi ñuy woowe intellectuel ngeen baal ma mooy suñu xel yi dañ koo dëxëñe noo xam ne mujj gi dafa jur complexe bu ñu yóbbu ci li ñuy wax servitude volontaire mooy ñun li ñuy soxlaatu ñu noot ñun ñooy ñëw livrer suñu bopp ndax sénégalais intellectuel boo mun a toogal ne ko lii di suñu ressource naturelle te bi indépendance ba léegi parce que léegi la coow li bëri
ci pétrole ak gaz parce que pétrole ñëpp xam nañ ni bokkul ak yeneen ressources yi mais depuis ñu commencé exploiter suñuy phosphate ak ñoom seen ba tey ji ak li ñuy exploiter ci yeneen yi ñoom zircon ñoom nangam amuñu ci dara nga mun a taxaw ne lii il faut qu'on mette un terme te loolu dafa laaj ñu remettre en cause tous les contrats qui ont été signés mais boo ko waxee ay intellectuels ay hommes politiques ñooy le lendemain ñooy njëkk a def déclaration waaw c'est un utopiste lii c'est pas possible kii dafa bëgg a déstabiliser réew mi signé nañu bopp noppi loolu mooy lu ñu noot ku ñu noot sa xel ba jàpp nga ni mënatoo fireeku koo ci ne monnaie bii ñu yor franc CFA baaxul ci ñun te duñu mus a développer mën nga andi argument yu pertinent yépp mais moom niñ ko formaté gëmul ni ñun war nañoo mun a génn ci franc CFA parce que jàpp na ni franc CFA donc France moo yor suñu stabilité ñun waa soo nekkee ci continent boo xam ne lu ëpp 50 pays ngi ci 16 pays ñoo am franc CFA te gëñu ñoo développé benn pays nag suñu voisins yi ñu nekkal yépp yor seeni monnaie di liggéey plus de 40 pays Afrique yor seen monnaie di liggéey te tey suñuy tudd pays yi def véritablement percé Botswana lañ lay wax Malawi lañ lay wax Rwanda lañ lay wax Ghana lañ lay wax doo ci dégg benn pays bu am franc CFA mais am na nu ñu formaté ci suñuy conscience ba jàpp nañ ni ñun mënatuñu moom suñu bopp kon premier combat bi mooy gagner le pari de la souveraineté te ngalawaay nañu fexe ba lii ñuy dëgmal muy élection présidentielle kuy candidat Sénégal war nga wax ci yi may wax ba pare wax ci position bu leer nañ parce que fexe woon nañu ba def ko des sujets tabous man de maa ngi Sénégal bi ma commencé ràññee ba tey musuma dégg des débats programmatiques sur question yi te lii rek nag mooy suñu problème du quelle politique agricole quelle politique soo réglé wul les questions de souveraineté ba mun a moom sa bopp ba nga xam ne lii sa potentiel yépp tegu na sa loxo mun nga fi nekk def des professions de foi mais bis ñu joxee réew mi avion ngay jël dem groupe consultatif ne dimbali leen ma ngeen lebal ma mooy li waa ji di def rek débat bi ñu war a am sur le modèle économique ñun dañoo bind téere ne lii mooy suñu modèle économique te li ko lal yépp nag mooy réew mu amul industrie du développé ça c'est une loi élémentaire réew mu amul industrie tey Sénégal suñu économie yëpp secteur tertiaire moo ko tiré 64% de notre économie réew moom du développé dañuy sonn rek mais du développé parce qu'on ne crée pas de valeur ajoutée industrie mooy permettre nga transformer jëlee secteur primaire yóbbu secteur tertiaire créer valeur ajoutée mooy permettre nga exporter avec de la valeur ajoutée mais moo lay permettre surtout de créer des emplois réew bu amul loolu du développé loolu buñ ci sonn sax ngeen góorgóorlu ba laaj ko candidat yépp ni ma ko laajee premier ministre tontuwuma ñu teg ci diir ministre des finances ñëw ma laaj ko tontuwuma nee na ma ñun bu ñu réglé loolu ba noppi mun nañu dak doog a wax suñuy filière agriculture commerce moo tax li président Macky Sall def dem signer les accords de partenariat économique chaque jour ma wax ko loolu boo ko booleeg li mu def ci suñu pétrole c'est de la haute trahison contre le peuple sénégalais parce que munoo dem jël engagement ubbi sa économie par rapport ak ay puissance yoo xam ne mais est-ce que vous croyez que béykatu sénégalais bi nga xam ne su tawul sax mu jaaxle mun na compétir ak béykatu allemand c'est pas possible
réew yëpp dañuy protéger wu coow ji am actuellement yëpp ci acier bi diggante président Amérique bi fi nekk ak Chine ak Turquie et cetera mais protection la du leneen amul réew bu dul protéger wu fii président Ulysse Grant nga xam ne je crois mooy 17e président États-Unis bi Grande-Bretagne ñëwee ne ko dañu bëgg accord de libre-échange daf leen ne yéen da ngeen toog pendant 200 ans da ngeen surprotéger votre économie ba def votre révolution industrielle ba développer maintenant que vous n'avez plus rien à gagner dans le protectionnisme vous venez nous proposer le libre-échange d'ici 200 ans ñun Amérique bu ñu defee loolu ba noppi ngeen dellu suñu waxtaan tey jii le traité transatlantique pour le libre-échange Amérique mooy forcer Union européenne ne baaxul ci ñun loolu mooy la réalité économique mondiale mais Macky Sall n'a rien compris à ça li Ablaye Wade bañ pendant 8 ans ne du ma ko signé keroog bi mu toogee la jël avion dem signé ko kon protéger économie bi ñuy poser débat sur les grandes surfaces françaises qui débarquent daaw bi ma koy assemblée lu ne dégg naa ko tey ñooñu doon wax ñooy ñëw naan dama bëgg a gisee ak Sonko parce que problème bi egg na foo xam ne mais patriotisme dafa am solo ci réew mënuñu am suñu propre économie noo mënee concevoir Sénégal tey ñu war a am des budgets de milliards pour consommation carburant ci suñu administration ak suñu état Touba Oil ne fi Elton nekk fi Aydon nekk fi EDK ne fi keneen ak keneen ci ay opérateurs sénégalais nga leen fi ne ñukk dem jox ko Total wala Shell c'est inadmissible parce que c'est l'impôt des Sénégalais war nañu fexe munoo muusa ki waane ba administration française jënd beneen oto bu dul Renault wala Peugeot le privé français ku nekk mun nga jënd la neex mais administration xaalisu français yi dañ koy delloo ci waa France mais ñun suñu réew dem nañ tey ba li ma wax léegi rek nekk fa français wala nga nekk fa turc wala nga nekk fa marocain moo gën nekk fa sénégalais ça la réalité su ma koy waxee noonu nag bu ñu jàpp ni c'est de la xénophobie man nee naa démb réew yooyu sax dama leen naw on n'a rien à dire à ces pays dañoo xam li ñu bëgg am seen fulla di def li ñu war a def ñun ñoo amul fulla c'est simple tey ñun suñu amoon fulla ba defar suñu réew ba mu mel ni mu ma robel dañu war a am les mêmes ambitions ci ay réewu Afrique dem fa suñuy entrepreneur di fa jël des parts de marché kon réew mu ne yaa war a identifier say intérêt nga défendre ko pour tes populations. Combat naka lañ ko war a defee combat pour la gouvernance Sénégal li fa nekk ci luubal li fa nekk ci randal loolu mooy premier terme yi parce que wax naa ko démb un citoyen ordinaire bu jëlee ginaar ñu ne dafa sàcc un ministre wala un directeur wala un fonctionnaire bu jëlee ay milliards ñu ne dafa détourné waaw kii dafa sàcc kii dafa randal mais li xew Sénégal defe naa xewul ci benn réew j'exagère nag parce que Afrique moom mooy loolu rek mais li xew ci réew mi egg na niveau boo xam ne ci surfacturation de marché public ci détournement de deniers publics ci commission yi ñuy percevoir ci yi ñuy def nii nit mun a war a fay nangami impôt benn waay toog fee ne man maa ko annuler ci ay multinationales fi mbir mi toll am na yu ma bind ci livre bi ne rien que sur les marchés publics bu ñu arrêté woon wala ñu freiner les surfacturations c'est minimum 300 milliards d'économies par année te loolu ay nit a koy séddoo ay politiciens ay hauts fonctionnaires Afrique et particulièrement Sénégal mooy réew moo xam ne lenn ci hauts fonctionnaires yi ak lenn ci politique yi ñooy les richards hommes d'affaires yi ñooy daw ci gannaaw ñooñu loolu mënoo ko gis fenn
parce que fonction publique ak fonction politique nit mënu cee am ay millions ku ko ci am dafa sàcc c'est pas possible. mais loolu beneen question bu muy poser mooy la question de la citoyenneté parce que loolu su amoon fii États-Unis peuple bi yépp mooy génn manifester réclamer que la lumière soit faite bu amoon Norvège noonu bu amoon France noonu barki dem bi mu amee Brésil ay millions de personnes ñoo génn di manifester ba ñu daaneel Dilma Rousseff bi mu amee Corée du Sud même chose mais Sénégal su ñu newoon xamuñu sax mais nit ñaa ngi leen di yéegal léegi des Sénégalais prennent leur responsabilité wax Sénégal nga mun a ne sàcc nañ fi 150 milliards nit ñi waxtaane ko ñaari fan ci salon yi gars yi am na ñu def ak une bonne partie de la presse ñu suulaat mbir ma waaye suba ba ngoon jot ñi ngi topp ci ay détails yoo xam ne vie privée jàmbur diw def na lii di def na la alors que coow li newul foofu coow li mooy li ñu bokk ñun muy suñu alalu réew naka lañ ko yore ak su dee yorin gi rafetul ana la conscience citoyenne bi war a tax nit ñi jóg parce que bu ñu ne woon lii am na ci réew mi 500 000 Sénégalais génn dem place de l'Obélisque wala ñu ne ñu ngi marché dem vers le palais léegi nga gis problème de lumière bi ñu def ko ci mais tant que nit ñaa ngi toog fi ñu toog koo ci romb ci mbedd bi mu ne la félicitation encouragement sallaaw ñu ngi sa gannaaw li ma wax démb rek ñun soxlawuñu kenn nekk suñu gannaaw sénégalais nekk sa gannaaw sax wóorul na la jiitu rek wala ngeen ànd lii ma wax nii yépp nag te foofu laay daanelee mooy ñun ñëpp on doit travailler à rassembler les Sénégalais. Tous les discours de division des Sénégalais, ñun ñëpp on doit travailler à les combattre. Un Sénégalais est un Sénégalais, il n'a pas demandé à naître au Sénégal. mënuñu am fierté bu ëpp fi ñu dëkk ñun nga xam ne yàlla moo ñu ko tànnal te tàgguwul kenn ndax bari na peut-être ñoo xam ne ci Sénégal yàlla su leen tàggu woon dañ ko daan man kaana laa bëgg a nekk comme nag yàllaa ñu tànnal loolu mënuñu am lu ëpp Sénégal yàlla su ko neexoon Sénégalais yépp nekk benn xeet dong wala benn ethnie dong wala benn diine dong waaye loolu mënul am parce que yàlla ni mu bindee àdduna da ko bind ci diversité mais diversité boobu c'est pour que nit ñi di xamante et que nit ñi di enrichir mutuellement ku jóge Saalum wala nga jóge Fuuta boo demee Casamance gis culture bu uteeg sa bos mu doon découverte ku jóge Casamance dem Bawol gis fa culture bu uteeg sa bopp mu doon lu lay enrichir loolu rek moo tax yàlla di créer les diversités et donc c'est des diversités qui doivent nous enrichir et non pas nous diviser waruñu nangu benn discours bu jëm ci fànn woowu ñu ngi leen di gërëm